يننت يالله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليك يا حبيبي يا رسول الله batay ci liñ yàlla di wax ne def naa ko mu nekk misaal ñeel leen mu nekk modèle ñeel leen waa Quraysh dañoo musa toog ci seen penc yi Umar ibn al-Khattab mu ne leen waa Quraysh yéen kii ngeen di xeexal yëkkatiwul jaasi jëm ci yéen rayul kenn ci yéen lu dut ne dafa nekk di woote ci làmmiñam afalaatu naaziruhu du ngeen waxtaan ak moom ngeen waxtaan ak moom ngeen def débat ñu ne ah kay idée la te gisuñu kan moo ñu ëpp éloquence que Utbatu ibnu Rabi'a ñu ne kon nañ ko bàyyi mu dem waxtaan ak moom li ma bëgg a jàngale fi dafa am importance nañ ko bàyyi xel ci ni ñuy waxtaanee ak suñuy mbokk ni ñuy waxtaanee ak suñuy noon ni ñuy waxtaanee ñoo xam ne dañoo jàpp ne bokku ñoo ñoom gis-gis te dañ leen a bëgg a woo ci liñ nekk ban uslub ban stratégie la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam utilisé xam nga njëkk loolu Abu Lahab sax Yonent bi woo na ko ci diine Abu Lahab ne ko tabban laka saa'ira al-yawm ali hada jamaatana yàlla na la toskare ñeel bés bi yëpp lii nga ñuy woowee Yonent bi tontuwut waxu ko dara yàlla moo ko tontu. nit ki foo mënti nekk ci kaw suuf yow ak sa njaboot yëpp bu ngeen bëggee jàng mën lire alquran ci durée bu gàtt en ligne mën ngeen ñoo contacter ci numéro 76 156 83 02 amatuñu ngànt pour jàng fu nit ki mën si nekk. fii nii Utba dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Muhammad yow yaa gën wala sa baay Abdallah yow yaa gën wala sa maam Abdul Muttalib bu fekkee ne nee nga ñoom ñoo gën xamal ne lii may jaamu yàlla yi may jaamu ñoom moom lañ doon jaamu bu fekkee ne nag da ngaa bëgg a wax ne yaa gën sa baay yaa gën sa maam wax ñu xam nga lii yombut a tontu nit kuy taxaw naan maa gën sama baay maa gën sama maam te xaqiqatan Yonent bi moo gën baayam moo gën maamam mais dafa noppi waxul dara ngir kersa topp na ko mënut wax loolu te bu ko waxoon tamit mission bi du jàll parce que dañuy wax ne kii nee na moom moo gën ay baayam kon ay baayam duñ dara nañu bàyyi xel bu baax ci waxin wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontuwut waaye yàlla moo ko tontul wàcc alquran ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Utba pare nga mu ne ko waaw pare na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng xaamim tanzilum min arrahmani arrahim kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya ba sori Utba ne ko doy na mu nopp mu ne ko bu dee am nga leneen wax ma bu dee amoo ma dem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aw ma leneen Utba dellu ci ñu ko yónni woon ñu ne ko lu xew mu ne wax na wax ju gudd joo xamante ni arab la waaye dégguma ci dara lu dut ne maa ngi leen di avertir bu ngeen ma toppul musiba boo xamante ne moom moo daloon Aad ak Samud. foofu liñ fay jàngee lenn kese la mooy nit ki même bu fekkee ne li ngay wax moom nga gëm même bu fekkee ne li ngay wax mooy dëgg da ngay wax ju neex gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ko ne ko walaw kunta faddan ghalidha alqalbi lan faddu min hawlik bu fekkoon ne yow Yonent bi da ngaa ngëj da nga nekk nit koo xamante ni da nga naqari wax da nga xat xol kon saxaaba yi duñ la wër loolu dama koy conseillé képp kuy woote ci yàlla képp ku jàpp ne tamit ci dëgg nga nekk booy wax waxin dafay rafet olof yi dañuy wax ne dëgg du neex waaye loolu du dëgg dafa neex mais ni ñu koy waxee souvent mooy naqari nañu delloo si waat suñu xel xam ne lépp lu ñuy def waruñ ko def ngir wane ne man maa nekk ci dëgg wala yow nekkoo ci ne non Yonent bi moo la gënoon nekk ci dëgg te mënoon na wax kooku noonu bien sûr que maa gën sama baay maa gën sama maam mais waxu ko loolu dafa noppi yàlla tontul ko te ba ko yàlla tontulee tamit loolu feeñul ci wax ji yàlla nañu yàlla may fatxu may ñu tawfiq may ñu dégg diine may ñu am xikma may ñu am sagesse boo xamante ni ci la ñuy wootee jëm ci yàlla bi jaahi rasulillah indallah maa ngi lay fàttali ne lépp loo am santee ko yàlla te bu la ëppee xamal ne yàlla dala séddale loo ñu ngi leen di fàttali tamit suñu daara alquran bi nga xamante ni moo ngi fii ci Thiès quartier Mbour 2 di daara boo xam ne internat la externat la dafay jël góor ak jigéen à partir de 6 ans